bismillahi irrahmani irrahim lii moo di bindub ñeenteel bi muy ad darsu arrabi mu ni albaytu fil bayti albaytu kër ga lay firi wala néeg ba fil bayti nag moom di firi ca kër ga wala ca biir néeg ba dafa bëgg nga xool albaytu bi njëkk bi nga xam ne amul fii mujj gi tu lañ ko maas fil bayti bu ñaareel bi nga xam daa am fii nag moom mujj gi ti lañ ko maas nga xool loolu ni mu wuutee albaytu fil bayti ñaar yooyu benn baat bi la waaye mujj gi maaska yi bokkul lu mel noonu ngay waxaat ci almaktabu taabali bindukaay ja ak alal maktabi ca kaw taabali bindukaay ja ak almasjidu jàkka ja ak fil masjidi ca biir jàkka ja ak assariiru lal ba ak alas sariiri ca kaw lal ba gis nga assariiru mujj gi ru lañ ko maas biñ ci defee ala nag maanaam ala jiitu ko mujj gi maasatuñ ko ru ri lañ ko maas ne alas sariiri xoolu kon ñaari maas ko yooyu wute nañ gis nga itam fii bokk na ci maanaam day firi ci biir nangam niki fil masjidi ca biir jàkka ja wala fil bayti ca biir kër ga wala ci biir néeg ba ala nag moom day firi ci kaw nangam bokk na ci ay maanaam niki alal maktabi ca kaw taabal ja nga xam ca la ñuy bindee ca la ñuy teg di bind wala alal sariiri ca kaw lal ba loolu mooy dog bu njëkk bi dogub ñaareel bi moom ay laajte la ayna muhammad ana muhammad tontu li mooy huwa moom muhammad fil ghurfati ma nga ci néeg ba ma nga ci chambre ba ayna muhammad ana muhammad huwa fil ghurfa muhammad ma nga ci chambre ba wa ayna yaasirun ana yaasir ana yaasir mu ne huwa moom yaasir fil hammaami ma nga ca wanag wa ci salle de bain ba waaw bu ñu laajtee kenn koo xam ne góor la nga bëgg a wax moom nangam da ngay indi huwa mooy wane kenn ku góor ku fi nekkut dégg nga noonu nga ko gisee ci muhammad ak yaasir bu doon keneen ku góor itam huwa rek ngay wax wa ayna aminatu ana amina hiya moom amina fil matbaqi ma nga ca waañ wa amina nga ca waañ wa ayna al kitaabu ana téere ba huwa moom téere ba alal maktabi ma nga ca kaw taabali bindukaay ja bu fekkee kiñ laaj ci jigéen la nga bëgg a wax moom tàmbalee ko tontu li moom ku jigéen ka da ngay indi hiya mooy wane kenn ku jigéen ko fi nekkut niki hiya fil matbaq amina ma nga ca waañ wa ayna saatu ana montar ba hiya moom montar ba ala sariri ma nga ca kawlal ba hiya ala sarir gis nga asaatu maanaam jigéen la nekkul jigéen dëgg-dëgg comme amina sax waaye nag day loo xam ne dañ koy jox atteb jigéen maanaam làng wi da koy jigéenal moo tax nañ waxee fee hiya ci amina noonu lañ waxee hiya ci asaatu montar bi almatbaq jooju nag da lay wan photo bi rek ne la mooy photo bu waañ wi mooy almatbaq mooy fa ñuy toggee tamarinun lii ay exercice la ajib anil asilati al atiya ajib tontul anil asilati walis laajte al atiyati yi aji dikk tontul laajte yi di bëgg a dikk aynal kitaabu ana téere ba al kitaabu mudakkar la maanaam góor la huwa ngay indi kon wax fa téere ba nekk huwa alal maktabi wala nga ne huwa moom téere ba ala sarir ma ngi ci kaw lal ba wala huwa moom téere ba ala taawilat ma ngi ci kaw taabal ja wala huwa moom téere ba fil ghurfati ma nga ci chambre ba noonu rek ngay waxee ayna muhammad ana muhammad huwa ngay indi wax la ci topp huwa moom muhammad fil masjidi huwa fil madrasa huwa nga teg ci la ci topp rek ndegam góor la daal huwa ngay tàmbalee ayna saatu ana montur ba hiya ngay tàmbalee ayna yaasirun ana yaasir huwa ngay tàmbale góor la yi ci des danga ko war a mën a xam ayna amina ana amina a aminatu fil ghurfa ndax amina ma ngi ci chambre ba bu fekkee ma nga fa naam ngay wax hiya fil ghurfa bu fekkee nekk fa nag xam nga ne laa ngay wax mooy firi déet ayaasirun fil matbaxi ayaasirun ndax yaasir fil matbaxi ma nga ca waañ wa ndax yaasir ma nga ca waañ wa bu fekkee ma nga fa naam ngay wax mooy waaw fekkee nekk fa laa ngay wax mooy déedéet
man fil ghurfati ana kan moo nekk ci chambre ba ana kan moo nekk ci néeg ba da ngay tudd ko fa nekk rek Muhammad Yaasir Amina. wa man fil hammaami ana kan moo nekk ci wanag wa nga tudd turam. maaza alal maktabi ana lan moo nekk ci kaw taabal bindukaay ja da ngay tudd tur la fa nekk rek. maaza ala sariri ana lan moo nekk ci kaw lal ba. loolu mooy première tamrin. nga ñëw ci deuxième bi. iqra jàngal waktub da nga bind maa dabti awaaxiril kalimaati ànd ak takk mujjibaat yi. lii di bëgg a ñëw danga koy jàng bind ko te baat bu ne nga maas ak mujjam mu leer. al madrasatu tu nga koy maas amul lenn luy tax ñu war a soppi tu googu. al madrasatu école ba. fil madrasati foofu ti nga koy maas ndax fii ji moo tax moo ko jar ca biir école ba. fil bayti ngay maas ndax fii ji moo tax ti nga koy maas mujj gi ca kër ga. al baytu foofu moom tu ngay def ndax amul luy tax ñu war a soppi tu googu. al ghurfatu chambre ba. al hammaamu salle de bain ba. fil matbaxi ca waañ wa. al maktabu taabal ji nga xam ne ci la ñuy teg di bind. alal maktabi alal kursi yi ca kaw bang ba. assariiru lal ba. alal kitaabi fil masjidi ci biir jàkka ja. iqra jàngal waktub da nga bind. lii di bëgg ñëw da nga koy jàng te bind ko rek. at taalib étudiant ba. fil jaamiati nekk na ca université ba. benn. ar rajulu waaja fil masjidi nekk na ci biir jàkka ja. ñaar. ayna taajiru ana commerçant ba. huwa moom commerçant ba fi dukkaani ma nga ci biir boutique ba. ñett. al qalamu big ba alal maktabi nekk na ca kaw taabali bindukaay ja. ñeent. ayna zaynab ana zaynab. hiya moom zaynab fil ghurfati ma nga ca chambre ba. lu mel noonu jàngaloon nañ la ko léegi. juróom benn. ayna al waraqu ana kayit ya. huwa moom al waraq muy kayit ya alal maktabi nekk na ca kaw taabal ji ñuy bindee. ayna al mudarrisu ana jàngalekat bi. huwa fil fasl ci biir classe ba. ayna yaasiru ana yaasir. huwa fil mirxaadi ma nga ca salle de bain ba tey. juróom-ñeent. ashamsu jant bi wal xamaru ak weer wi fi sama yi nekk nañ ci asamaan si. jant bi ak weer wi ñu ngi ci asamaan si waaw. man fil fasli ana kan moo nekk ca classe ba ngay wax ka nga xam moo nekk ci classe ba rek. waaye yii moom ay tur la yii turi góor la yii turi jigéen yomb na. Muhammad Khalid Hamid Yasir Ammar Saïd Ali Abbas yooyu mooy turi góor yi. turi jigéen yi Amina Zeynab Fatima Maryam Aisha Khadija Safiya ak Ruqayya. iqra waktub maa dabti awaaxiril kalimaati mook tamrin beeñu weesu léegi ñoo bokk rek luñ cey sàkku da ngay jàng te bind te baat bu ne nga maas ak mujjam. Hamidun Hamid. Zeynabu kooku doo ko maas ñaari maas ka benn rek nga koy maas. Aminatu Amina. Ammarun Saidun Fatimatu Maryamu Aliyun Khalidun Abbasun Aishatu Muhammadun Safiyatu Khadijatu. yi nga gis ñi nekk turu jigéen gis nga ne seenu mujj boo koy maas benn maas ka rek nga koy maas doo ko maas ñaari maas ka itam lee ci Zeynab ba ci Khadija. ñaareel bi al baytu min al bayti da ngay xool mujj gi rek fañ ni al baytu ak fañ ni min al bayti. al masjidu ila al masjidi. al mudarrisu jàngalekat bi nee na man min ayna anta ana foo bàyyi ko yow. min ayna anta mooy foo jugee foo bàyyi ko. boo gisee nit te xamoo fu mu jugee wala nga bëgg koo laaj fan nga jugee danga koy wax min ayna anta mooy fan nga bàyyi ko. Muhammad moo koy tontu ni ko ana min al yabaan man maa ngi bàyyi ko Japon. bu la nit laajee min ayna anta ana foo bàyyi ko ana min nangam ana min Sénégal ana min Makka ana min Touba wa hakaza. al mudarrisu jàngalekat bi mooy laaj ba tey lu mu laaj. wa min ayna Ammar fan la bàyyi ko. Muhammad moo koy tontu ne ko huwa min as-Siin moom Ammar mi ngi bàyyi ko Siin. al mudarrisu mooy laaj wa min ayna Hamid fan la bàyyi ko. Muhammad ne ko huwa min al-Hind moom Hamid moom
Ammar waaw moom Ammar mi ngi bàyyi ko déedéet moom Hamid mi ngi bàyyi ko Hind. jàngalekat bi ayna Abbas anamu laajut fi mu toll nii fan la bàyyi ko bu doon min lay laajte fan la bàyyi ko min ayna mooy fan la bàyyi ko waaye bu ne ayna rek day laaj ana fan la nekk fi mu toll nii ayna Abbas Muhammad ne ko xaraja génn Abbas génn. al mudarris jàngalekat bi ne ayna dhahaba fan la dem ñu ne génn fan la dem dhahaba dem na ilal mudiri jëm ca directeur ba Muhammad nee na ko dafa génn jëm ca directeur ba. jàngalekat bi ne wa ayna dhahaba Ali fan la dem Muhammad ne ko dhahaba ilal mirhaad dafa dem ca toilette ba. loolu moo di suuratul mirhaad maanaam mooy photo nataalub al mirhaad biñ tudd léegi. tamarin ajib anil asilati al atiyati min ayna anta ana foo bàyyi ko foo bokk wala foo bàyyi ko da ngay tudd fa nga bàyyi ko rek ana min Sénégal ana min Italia ana min al maghrib wa hakaza. a anta min as-Siin a anta min al Philippines ndax Philippines nga bàyyi ko boo fa bàyyi ko nga ne naam boo bàyyi ko nga ne laa rek. man min as-Siin ana kan mu bàyyi ko Siin nga tudd ko bàyyi ko Siin Muhammad wala nga ne Khalid wala nga ne Ahmad wa hakaza. min ayna Hamid fan la bàyyi ko nga tudd dëkk ba mu bàyyi ko mina nangam. ayna dhahaba Abbas fan la dem nga tudd fa mu dem nga ne xaraja wala dhahaba. a dhahaba ndax dem na Ali ilal mudiri jëm directeur ba ndax Ali dem na ci directeur ba bu dee dem na fa nga ne waaw naam bu dee dem fa nga ne laa déedéet. iqra waktub maa dabti awaaxiril kalimaati jàngal te bind te maas mujj baati. al ghurfatu ab sambur min al ghurfati min al hammaami al mirhaadu ilal mirhaadi al yaabaanu Japon al philippinu Philippine turu dëkk la wala turu réew la. min al hindi ila siini iqra waktub jàngal te bind. min ayna Fatima fan la bàyyi ko hiya moom Fatima min al hindi mi ngi bàyyi ko Hind. xaraja génn na al mudarrisu jàngalekat bi min al fasli bàyyi ko ca kalaas ba wa dhahaba te mu dem ilal mudir jëm directeur ba. jàngalekat bi génn na ci kalaas bi dem ca directeur ba. dhahaba dem na at taajiru commerçant ba ila dukkaani jëm ca bitig ba commerçant ba dem na ci bitig ba. xaraja génn na Hamid min al ghurfati bàyyi ko ci sàmbar ba wa dhahaba te mu dem ilal hammaami jëm ca wanag wa. Hamid génn na ca néeg ba dem ca wanag wa. gis nga foofu min day firi bàyyi ko nangam minal fasli bàyyi ko ca kalaas ba minal hindi mi ngi bàyyi ko Hind minal ghurfati bàyyi ko ci néeg ba. ilaa nag day firi jëm nangam mooy fa loola jëm nekk ilal mudiri jëm ca directeur ba ilal hammaami jëm ca salle de bain ba. man xaraja ana kan moo génn minal fasli bàyyi ko ci kalaas bi kan moo génn ci kalaas bi nga tudd turam. xaraja génn na ab taalib étudiant ba minal madrasati gis nga bàyyi ko ca école ba loolu mooy bokk na ci maanaay min. wa dhahaba tamu dem fan la jëm ila suuqi jëm ca marché ba gis nga ila. Khadija min as-Siin mi ngi bàyyi ko Siin wa Khalid min al-Yaaban mi ngi bàyyi ko Japon. da fil faraaxi fii ma yali xarfa jarrin munaasiban barab yi nga xam daa vide dara nekk fa teg fa arafu jar wu fa yàlla. arafi jar yi mooy yu mel ni ala ak min ak fii ak ilaa jot nañ laa wax lenn ci seeni maana léegi mi ngi noonu sax min ilaa fii ak ala. alkitaabu téere ba almaktabu taabali bindikaay lay firi téere baa nga ca kaw nangam jot nag ala moo koy firi. alkitaabu alal maktabi ma nga ca kaw taabali bindikaay ja. at-taalibu étudiant ba alfaslu kalaas fii mooy firi ci biir kalaas ba mooy firi ci biir nangam fil fasli ma nga ci biir kalaas ba fii ngay teg foofu. zahaba dem na Hamid fan la jëm fa mu jëm ilaa moo koy wane nga ne ilal jaamiati jëm ci université ba. xaraja génn na al mudir directeur bi
fan la jëm ilal madrasati. zahaba dem na muhammadun muhammad fan la jëm ila siini. wala fan la bàyyi ko mina siini fan la jëm ilal yabaani jëm Japon. ñu ñëw ci baat yu bees yi nga xam ne moom lañ am ci bind bi. alkalimatul jadida. al madrasatu école lay firi. al faslu classe lay firi. al hammaamu salle de bain lay firi. al mirhaadu ba tey moom it lay firi. gis nga photo bi léegi wanag rek lay firi. al matbaxu waañ lay firi. al xurfatu chambre lay firi ab néeg. al jaamiatu université. al suuqu marché. al yabaanu Japon turu réew la. al siinu siin turu réew la. al hindu hind mooy Inde turu réew la. al philippinu naka noonu mooy Philippine. al mudiru moom mooy ab directeur. zahaba dem na lay firi. xaraja génn na. fii ala min ila min xurufil jar maanaam ñoom ñu ngi bokk ci araf yi ñuy tuddee xuruful jar.